dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombou.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombou.com wolof rek. asalaamaaleykum mbokk yi safoo xibaar yi ci seen xëtu yéenekaay yu njëkk ci yaatalum xibaar ci làkku wolof bu ne saa nu tënkal leen xibaar yi ci kàllaame Kocc. jërë ngeen jëf mbokk yi tënkum xibaar yi nu doore ko ak bedd gi CEDEAO def jëme ci Mali tàmbali nañu ko yëkk ci réew Sénégal di fàttali ni ba nu tëjee diggi ak tey Sénégal jot na ñàkk lu toll ci 24 itam ñareet li ñu daan jëlee itam ci réew mi di ko yóbbu bawoo na ci juróom-ñett yu xos ñett ci téeméer boo jël ca décembre atum 2021 wàcc ba juróom-ñaar yu xos ñaar ci téeméer boo jël ci weeru janvier bokk na ci li gën a fees ci ay xibaar ci tënk niki mu demee woon ca jongante gox-goxaan ya mënees naa njort ni ci biir Benno Bokk Yaakaar kenn du beru dem ak limk ak boppam ci jongante tànni jàmbur yi nu dëgmal njiitu réew mi Macky Sall xamal na ay ñoñam ni bëggul a gis kenn ku beru yow ak rek ak sak limk ak bopp. Guy Marius Sagna moom jàpp na ni Macky Sall daa bëgg a jëfandikoo bàyyile gi ci jongante yi ngir mën a sàcc jongante tànni jàmbur yi ñoom mbootaayu réew yi am ndaje ak saabalkat yi lañu amaloon ngir woo saa Sénégal yi ñu taxaw xeex li ñu jàppee ak jaayi doole ak bëgg foqarti jongante sulet yu atum 2022 yi ñëw. nu jeexal ko démb ci altine ji fukk ak ñeenti fani mars atum 2022 mbootaay gi ëmb àttekati Sénégal yi di OMS amal nañu am ndaje ak saabalkat yi ngir leeral tomb yu bari yu aju ci seen liggéey nu teewlu ci xaasibaare gi ci leer yu gën a yaatu. jataay bi tax na Ousmane Simer Diouf mi njiital mbootaay gi leeral yu bari yi lëntoon muy xamle moom sëñ Diouf ne àttekat yi moom daanaka miin nañu ŋàññi waaye nag amul kenn ku leen di wax ni ñuy war a defee seen liggéey wala sax mu leen di yóbbaale ci dogal yi ñuy war a jël moom àttekat bi di ñaawlu ni ñuy dugale mbiri politique ci lépp lu jóg ci réew mi rek jamono yi mujj ay ma réew yuy amalante ak yoon ñi ngi yëkkati ay kàddu yu ñagas di ŋàññi ak a songu àttekat yi teg ci di gàkkal deru yoon di li mu wax moom sëñ Diouf muy xam ne mesa ngi naqarlu doxalin wii teg ci di fàttali ne mboorum politique mu Sénégal yàgg naa yëngu waaye nag lépp da daan ànd ak jox cër cempeef yi ak góor ak jigéen ñi koy doxal mbootaay gi ba léegi di fàttali ne ab àttekat doxul ci bëgg siiw te nag ñoom dañuy moytu di addu ci wax yi jóge ci biti wala ñuy bàyyi xel waxi mbedd mi ci ndogal yi ñuy jël tekki nag di leeral ne àttekat yi kenn mënu leen a jëfandikoo ngir faagaagal wujju politique ba tax na bépp ma réew am na sañ-sañu setal ab deram te bañ a gëm ne politique day tax ñu topp wala déet kenn ci yoon ngir mu leer ci bopp ñépp nag Ousmane Simer Diouf di xam ne ab àttekat waaye dara rek la soxla du la leen te ab layoo dafa am nu muy doxee muy topp gi caytug firnde yi ak àtte bi muy ñetti pàcc yooyu ña ko séq kenn joti wu ci ak sa morom dara ci ndogal ya ngay jël te niki ci bépp layoo ki jàpp ne dañu ko tooñ day yoole toppikat bi firndeel wala mu dàq àttekat bi saytu doxal wala mu dakkal toppe gi ëttu àttekaay bi nag wax ndax tooñ am na wala déet ki ñu tuumaal jéem a seetal boppam ci bépp tolluwaay ci diirub layoo bi. mi ngoog di ko jaajëfal bu baax Xaasibaar Gueye bokk yi kon lii moo fi nekkoon ci ay xibaar seen mbokk Amsatou Fall doo leen ko tënkal di leen dikk daje benn waxtu Serigne Makhtar Ndaw dina fi teew ngir yaatal gi ci kàllaamay Kocc di jaajëfal bu baax Xaadim Bamba Daar mi fare woon ci xarale gi di leen dig daje beneen yoon dem sopp na yàlla jaa ngeen jëf.